jaa ngeen jëf sama gars yi di leen nuyu di leen ziar di leen wax ne ngeen di woy di abonné suñu chaîne bi di Mously Immo Sénégal nga xamante ni lépp lu jëm ci wàllu foncier rek lay waxtaanee di jaay terrain ko jënd def terrassement di def bornage ak démarche administrative. tey nag dañu bëggoon am benn jàngat bu ndaw a ndaw jëmale ko ci mbirum actualité ci mbirum Ousmane Sonko nag mbiram ku mu yéemul man de xamatuma ci yow dara parce que lii dañu gis ni loxo yàlla mu ngi ci biir pexe boo xalaat bu dul pexe jinne nguur gi teg na ko. lii nag moom day wane ni rek doomu aadama mënul dara, lépp sunu borom la. xoolal ñi mu jàkkaarloo état bi ñoo yor lépp te ba léegi nii waa ji daf leen të wicc. sell lu am solo la, jub lu am solo la, loolu yëpp tey bokk na ci li may Ousmane Sonko ndam ak bëgg jàmmi Sénégal. yu bare bari daal nañ taxaw fi naan nitu fitna la yàgg naa leen ko wax, bu doon nitu fitna la mars day bàyyi booy yi nga xamante ni jekk woon nañ Macky Sall ñu yeggali seen liggéey, mais dafa ne déedéet bu leen ko daaneel, bàyyi leen ko gunge leen ko ba 2024 ndax fonk démocratie. ku dul naa fekk rek xam ni ku bëgg a jàmm rek kay wax loolu. nit nag lii day wane ni nit am na programme am, nguur gi programme am mooy tëjoon Sonko ñu fàtte ko, waaye yàlla ne déedéet lu jot rek yomb. 2021 nguur gi pexe moo doon tëj ko, yàlla ne déedéet Ousmane Sonko du tëddugum kasu léegi, ba ma jotoo dafa dugg, tey yoon jox na ko dëgg. lii rek day wane ni yàlla moo mën, dëggu rek am solo. parce que moo ko may li mu am ni 15 ans impôt et domaine nga taxaw défier état bi ne musuma lekk dërëm, mënuñu gis fuñ la jaar mujj gi ñu naan da nga jël téléphone. te koo xamante ni bu taxawoon ne 500 millions la soxla fii ak suba ay militants am jox sama gars yi wax dëgg yàlla programme yàlla rek a am solo. nit mënul dara, waaye nag di ko jaaxal mooy Macky Sall dafa yor 10 pions. di damier koo xam ne 3 pions la yor, maanaam moom mu ngi si palais bi yor lépp, waa ji toog si prison bi ak xalaatam. gis nga tey lu mu ko indil, yàlla rek kay karim. sama gars yi bu leen fàtte encore une fois abonné chaîne bi di Mously Immo Sénégal di chaîne YouTube bi. yaa ngeen jëf.